nag maa ngi biir ginnaaw raay ñu jël si benn xale benn espoir bu bëree mu neex bu bàkkoo bu neex bu koy wax ba dëgg fala doo ci tuus bi fala doo ci fekk bi fala doo yëpp ci groupe WhatsApp bi gis nañ communication bi nga xam ne ñu ko koy faral di jóge na ci jëloon na combat rek jóge na ci da ciy xew yëpp xew nañu dinañ ci waxtaan tuuti ak ci adversaire potentiel yi nga xamante ni ñoo ko booleeg moom lu jëm ci wàllu làmb Bada 2 maa ngi lay nuyu di la ziar. ñoo lay ziar bu baax a baax di nuyu gars yi fi teew ñëpp ñuy ziar di nuyu Fallou bu baax a baax di la nuyu di la ziar bu baax a baax a baax di la jox sa waaj waay waaw Fallou waaw Baye Fall la moom sama waay la waaw. ndeysaan nga amoon bis bu rëy ci arène nationale mun nga ñu ñëwal ci préparation koor bi ak wàccaay. waaw làmb waaw ñoo jógee si làmb daanaka samedi ji bële jàll waaw jógee si làmb xam nga jóge si defet nag xam nga ñu sante ko borom bu baax a baax def nañ lépp lu si war yëpp borom bi moom xam nga moom mooy maye mooy séddale moo xam boo neex mu may la waaw waaye def nañ lépp loo xamante ne war na si rek xam nga def nañ ko suñu borom nag mooy séddale waaw ñu ñàkk ko ànd si rek suñu mbokk nag ñëpp ñu jaab si waaw waaye dañ ko mujjee ñàkk ka xam nga mu nekkoon combat boo amoon coow sa diggante ba si yéen ñaar ngeen nekkoon ay xale naka nga ko préparation ak wàccaay beeg sa waa ndax gis naa sa waa ko ñu bëggoon trop combat bi. waaw combat bi moom comme yeneen combat yi rek maanaam ñun moom mun ñu bëre combat ba mu coow ndax ñun moom saa bu ñu bëree rek am na ñëpp koy bàyyi xel wala saa bu ñu amee combat rek di préparer am na ñëpp koy bàyyi xel ndax luy dawal pour moom ñun dañ siy nekk waaw ñuy dawal pour te ñëpp a bëgg a bëre ak ñun tamit waaw manqué wuñ adversaire daanaka fii ñëpp adversaire waaye xam nga bés bu ne rek bés la ko waa bu jeexee rek amaan na leneen lu nekk suñu kanam moom la ñuy xool quoi waaw wax dëgg yàlla loolu kese la. mais ñu bëri gis say combat yi ngay faral di ñàkk excès de confiance moo waral nga koy ñàkk parce que da ngay am sa adversaire mu mel ni donc du jox cër wala da ngay wóolu sa bopp ba moom. waaw pourtant damay jox ñëpp cër nag waaye làmb moom xam nga ñun moom bu ñu xasee dugg si làmb la làmb moom foofu ay affaire waaw di yox-yoxal amu fa boo yox-yoxale gars yi nangu ko dem seen yoon man moom su ma xasee dugg si làmb rek man damay ñëw rek man luy fulla ak fayda man moom laay ñëw def quoi moom amul lu may sóor ndax man moom deret bi mooy daw sama yaram quoi man su ma xasee dugg si làmb rek man mbër laa di toon waaye saa bu ma fekkee ma toog nag nii waaw damay calme damay def lépp waaye làmb su ma si duggee damay changé dama koy wax waaw beneen nit laay doon waaw waaye su ma toogee nii mun naa calme di waxtaan xam ma soulagé wu du ma tooñ du ma def dara waaye su ma duggee làmb nag moom mbër laay doon ba ma fay génn waaw wax dëgg yàlla ndax doon ko ba nekkee xale ba léegi tout temps ba léegi ñu ngi si doon ko bëgg quoi. muy am solo combat bi nekkoon combat bu neex ngeen bëre bu rëy est-ce que lim la adversaire bi ni ngeen bëree ba jëlee ni mu amee est-ce que yaakaaroon nga ko ci biir combat bi. non lépp maa ko def moom bëri nañ trop waaye lépp maa ko def ndax moom sa arbitre bi moo ngay clamé ay 3 fois ndax dama koy ërtal téye ko xaw ma mu dem daw taxaw tafu si saaku yi dem nañ ba mi-temps xaw ma bay waaj temps bi di waaj jeexaat échange ma ko doon téye pour takku ko quoi pour takku ko léegi mooy tax sama tàng yi moo dajaloo nag léegi moom dafa tur rek ñu dem site bi foofu na amee ndax lépp man maa ko def sax ba daanu waaw waaye arbitre bi moo ngi koy clamé te arbitre bu nekkoon arbitre soxor yi dañ koy avertissement bu yàgg ndax clamé benn yoon la ñoom benn yoon la lay clamé bërël kii moo ñu def defoo waaye daanaka man maa def di forcé di def tey su ma newoon di damay taxawaat di ko déglu waaye non dama ne non làmb ji nii doon ma tere xeex doon ma tere lépp dama bëre si damay ñëw bëre incha allah machine yi sa indiwu moo ko waaw machine yi sa dama ko doon dawaale si biir combat bëgg kenn xama ma def pour daan jóge foo ko am moo gën ñu am solo ndax làmb bëre la da ngay daan maa ngi daan la wala nga machine mais ma gis ni da nga jóge ci defet sa buntu làmb gën a ubbeeku adversaire yi gën a bari promoteurs yi aussi gën la bàyyi xel ndax gis naa groupe WhatsApp yi bari xale yi ku ci bëree ñetti combat ñaar danañ ma jox ba dëgg nañ ma jox ba dëgg dañoo jàpp dañ laa war a mën a noggatu wala li nga jóge ci defet moo tax ñu bëgg laa man noogatuma yombul quoi ndax man sama combat ñaar ndéem la man boo liiree sama waaw man moom boo xool man moom boo seetaanee samay combat man a plateau moo si gën a gaaw waaw amul beneen man a plateau moo xaw a gën a gaaw sa samay làmb sama làmb da ngay xeex da ngay bëre man kenn du ñëw rek sarxooñe ma ñëw jaale ma tegee ma nii dem sa yoon mosul am moo am na ñenn ñoo xamante man ñoom laa débuté ndoo si làmb sax ñemewul ma 100% nangu ñu maa jël dëgg la dañuy dox suñ combat mu taxaw ñu jékki-jékki delluwaat ndax xam nañ man carrément man du ma may dara man da ngay ñëw da ngay bëre xeex man ay affaire yooyu noonu ñëw di raayante yooyu man du ma dund loolu waaw waaye combat bi xam nga combat bi ñu si liggéey loo xamante ne parce que Serigne Saliou Mbaax mosuñu ko liggéey si làmb
naanuma dara jëluma dara dama ñëw liggéey naturel force kon lamb ji ba ñu sumee koo gars yi xam nañ carrément liggéey nañu waaye borom bi mooy may ndam moom si loxo borom ji la dañuy ay jaam lañ nekk dañuy sabablu di ñaan xam nga liggéey lu ñu war a liggéey ànd ak suñuy mbokk xam nga ñëw pour ut si ay borom bi nag moom mooy maye ñun bu doon ñu ñooy may suñu bopp kenn duñu ëppale waaw waaye amaan na dañuy def lépp lu ñu war def rek borom bi nag mooy séddale waaye combat bi moom ñu nekkal ak ñun xam nañ coono yu ñu si daj parce que Serigne Touba Mbacke billaay walaay dañ ñu si coono yu métti mu ngi am solo mais actuellement adversaire yu bëri ubbeeku ñan nga jàpp ni war nga mën a bëri ko parce que war nga mën a laale tamit ndax saison bi des na. waaw saison bi des na dañuy laale ñun ay xale lañ ñu amul lu ñuy xaar. man bëgg a xaar ba saison bële. non non même pas man lu may xaar saison waaye su ma gisee loo xam jar na ko nag su ma fayee lu ko jar rek ma bëre waaw ndax làmb tollatuñ ci léegi foo xamante ne dañuy ñëw rek ne bërxër rek ñu jox ñu combat ñu yaaxamte bëre non non léegi nag combat bi ni même su ma amoon ndam sa daam lu may xoolaat sama carrière instant nii toog nañ waxtaan biir kër xam nga waxtaan biir kër mooy toog nañ staff bi pa bi toog na maire bi toog xam nga ak ñeneen ñoo xamante ne ñëw nañ pour jàppale si bara ñoo xamante ne léegi nekkatuñ fi muy si wàllum gàllaaj mooy si wàllum ñu yor bara di wax bara léegi nii nay def nee ngay def man amatuma loo xamante ne maa koy dogal dañuy jëy woo ma ne ma bara nañ dem fii ñu dem léegi nag lu bëri changé na waaw lu bëri muy si wàllum gàllaaj beeg wàllum lépp yeboo sax ñenn ñi ne bara daaw day wor wala ñenn ñi ne bara loolu moo tax mu def la moo tax mu def ndax laa ma fa toll fi nga xamante ne boobu moytu mun leen la see yàq nga yàqule abadan mun nga see baax xam nga kon nag lamb dafay toll fi nga xamante ne yaay jël sa décision boobu waaw yaay dox sa décision nga waxee dafa mel ni dafa am sa combat yoo bàyyi xel bataille mystique wala lamb am dayo bu mu am bataille mystique bi nga bañ ko favoriser ba tax na ñu bëri jàpp ne lu bëri war nañ ko mën a jël gën a taxawal Bada 2 parce que bëgg na lamb te ku xam ne lamb tamit ak ñaan ñoo ànd. waaw ndax xam nga musique bi am na man combat bi kenn jàpp ma wallaahi kenn jàpp ma si gàllaaj billaahi kenn laalu ma ba bu may bëre yëpp kenn jàpp ma am naa si ñaan sama papa ñaanal na ma sama yaay ñaanal na ma waaye làmb mooy toll fi nga xamante ne day toll fi nga xamante ne say mbokk rek ñoo la mën a jàppale. dëgg la waaw sa mbokk rek ñoo la mën a jàppale te xam nga nit ki du yëkkati alalam ñëw di la ko jox te bokkut ak yow dara lu bëriwul kon nag say mbokk ñoo xamante say mag lañu man am naa mag waaw man doomu séeréer laa man dama am ay mbokk ñoo xamante ne làmb rek lañu si làmb rek la ñuy dox man maa gars yi ñoo leen teewoon danoo waroon ñëw làmb ji de sama papa maa ne ma bu kenn ñëw nañ toog amul problème ma bëre ji ba làmb ji jeexee ñu xool nan la ñuy doxalee waaw incha allah rabi suñu amaat suñu làmb bii di ñëwaat incha allah bu ñu demaatee combat ñooñu dinañ ñëw incha allah man dama am ay mbokk quoi waaw làmb léegi dañuy xaar Bada 2 bu bees tàkk ndax lu tax man bara man léegi bañatuma ku ma mere bañatuma ku ma bàyyi ndax si làmb man moom laa yaakaar ne moom laa war dimbali sama waajur ndax man ba ma daanoo rek sama papa ba ma ko lëngee loolu laa wax man ko papa si làmb la si bëgg a dimbali waaye ba am bàyyi ndax di nga si dégg lu nekk dinañ la waxal lu ne di nga gis nit sax si làmb na la waaw benn essence da ngay gis mu lay jox ay kanam yoo xam ne da nga xam ne carrément ki làmb moo tax mu lay ñaakal fayda te bu dul làmb moom du la ñaakal fayda wala du jaakaarloo yow di la wax dara làmb moo tax nit di la yàpp gis na làmb dafa métti mbër boo ko nekkee waroo wax waroo def dara waroo wax wooy waaye da ngay gis nit ñoo xamante ne barki Serigne Touba Mbacke si làmb moo tax ñu lay ñaakal fayda waaye si làmb moo tax ñu lay bañ a respecté wala si làmb moo tax suñuy wax ak yow sa di wax ak don boo xam ne da nga xam ne carrément làmb moo tax ñuy wax ak yow man léegi xoolatuma lool sama carrière man maa koy gérer sama waajur wu góor xam nga lu mu wax rek man léegi moom laa def quoi man pare nañ nag ñoo ngi entraînement waa dañuy tàmbali dóoraat ay xale yu ndaw lañu xuma làmb benn danoo teel am coowu làmb ay tooluñu fenn man xale bu ndaw laa man ñu ma xam sa dëgg danoo foog ne sama mag mooy bëre samay xaritu pap ñu bëri ma foog ne sama mag mooy bëre man dama teel am coowu làmb te su ma daanoo day mel ni comme nag waaw dëkk bi mbëru mag moo daanu waaw ndax loolu waaw nattu la waaw nattu la bi nga xamante ne man damaa dal man dama xam loolu bu baax xale laa nag waaye amaan daam luy topp sama ginnaaw ñu may bàyyi xel waaw fu bëri waaw moo tax su ma daanoo rek day doon si man loo xam ne day xaw a métti waaye combat bi dara méttiwu ma si ba ma daanoo damaa xam ne man mi gaan waaw jàmbaar laa te gis naa waaw te daan naa ay champion sama premier combat na mu demee ku gis xam na dama bëre ba ñu mi-temps ñu xeexee mérite ma daan kon loolu suñu borom moom ko séddal kon man suñu borom su ma mayee ma daanu nag kon dama war a xam ne borom bi moom ma ko séddal amaana am na lu may fakasal loo xamante ne nekk sama kanam waaw. mais est-ce que temps de récupération bi mbëri war a am est-ce que Bada 2 tamit mi ngi def lan pour topp xarit yeeg fans yeeg soppe yi tamit ba loolu temps de récupération boobu récupéré moom si laa dëgg man bàyyi sasuma dara
man mu bàyyi sa suma dara sax wax dëgg yàlla bàyyi sama papa sa suma dara waaye man sa papa dama koy yërëm su amee combat damay dem ba benn instant sax xam nga man damay dem ba instant ma naan man làmb surtout ma bàyyi xam nga ndax paa bi soo dafay sonn si man te man te maa ngi xalaat ni man paa bi tey su ma réussir si làmb nu muy demee man moo tax may wax si benn mot peut toujours ma naan man waruma di échec su ma échecee bu baax moo tax na ma ñenn ñi ñaanal na ma ñenn ñi ñaanal gis nga man anuma kenn ngir làmb ku foog ne làmb tax may xaritoog yow wala làmb tax may wax ak yow Serigne Touba xam ne làmb taxul làmb temps la day jeex tey mun naa xëy suba gis lu gën a pire làmb ma bàyyi làmb léegi bu doon nag da ngaa jàpp ni bari làmb moo tax mu xaritoo wala moo tax mu gaañ moo tax ngay def lu la neex defal lu la neex làmb taxul may topp kenn ñu ma bëgg nag bëgg nañ ma di ànd ak man si làmb waaw ñun mënul deñ ñun fii ba suba su ma soxlawaatoon suba dañuy ñëwaat waaw ñu may topp depuis mbapat ñoo xamante ne man ak ñoom la woon mbapat ba arène ñooñu xamante nañ suñu biir bu baax a baax ñooñu saa yu ma soxlaa ñoom dañuy ñëw man Samba Linguère laa man dama jaay sama nag jaay nagu jàmbur waaw man yooyu taabatu ma ko man ay defet ak yooyu sama ko waa bi ñaax waaye dama si ñaax moon na ay 300 barke Serigne Saliou Mbaye barke alxuraan ma si ñaax moon de def nañ si xaalis sama papa la si def xaalis sama yaay def si xaalis sama yaay bi su àjjuma bi doon jooy rek sama yaay bi su àjjuma bi doon jooy man moo tax sax ma dem benn saa xam ma découragé wu mer man xam ma bàyyi quoi ndax maire bi waaw coono yu ma koy teg muy jooy xam ma di jël xaalisam di def amatul jàmm xam ma maire bi damay dem ba essence man damay ruus waaw moo tax xam nga moo tax pensa yi làmb day toll fi nga xamante ne gaynde billaahi ñu bëri daam lu ñuy foog te loolu amul ñun nañ bëggante suñu biir am na yoo xamante ne amul njëriñ amul njëriñ te ñun ginnaaw raay bi ñu nekk amul njëriñ am na yoo xam ne dafa amul njëriñ waaw bëri de lu mu bëgg a wax man ragaluma lu may wax man fi laa juddoo fi laa yaroo man ginnaaw raay Dominique bi laa juddoo man amul lu may ragal si doomu aadama moom lu mu lay jox borom bi moom moo ko sédd mu war a jaar si man xamal ma ni kon nag lenn boo ko demee ba foog ne nag am nga pouvoir si loolu rek yaay na sa bopp boo bàyyi da ngay gis léegi ku ñëw jàppale ko waaye nag kóllëre dafa am solo a sàmm kóllëre nit ki doomu aadama bi bul jàpp ni kii boo tegul sa loxo si loolu du dem yaay na sa bopp man de léegi bañu ma am supporter benn bu may toog bañu ma am xarit benn bu may àndal waaye léegi sama làmb maa xool lu ma neex ma defoo sama làmb maa xool sama kilifa bu ma neex sama kilifa lu mu bëgg ma defee yow waaw ma defee waaw combat bi dafa am ay yàqu-yàqu waaw dafa am ay yàqu-yàqu kay waaye yàqu waaw làmb ji mooy comme am pour ma amul yàqu-yàqu quoi ñàkk waxtaan la rek ak benn xam nga nit ku ne rek da ngay xar waaye loo moom kenn du ne la kaay yaa war a ñëw xam nga waaw waaye làmb ji amul leen benn problème bu si am dama war a daanu kenn daanu lu ma galaaj jàpp ma dara jàpp ma dama war a daanu mbës dama bërëg moom te wane ma ñàkk fere man bëre kenn du ne ko ci mbayam voilà man damay bëre de man xalaatuma dara sama wax su ma jaakaarloo sama morom góor kon daanu bu jotee nag dama daanu rek waaye lu kenn moo ma daaneel du kenn moo jàppul wala ku ne du kenn kii moo jàpp kee jàppul ñëpp a jàpp ku ma koy jiiñ man yàlla borom bi ñun moo ñu sàkku ñun ñooñu ñu doonoo mën a xam lu suba luy xew waaw xamuñu suba luy xew man mën a taxaw ne diw moom a yàggal man xanaa loolu ñeme yàlla boobu noonu groupe WhatsApp yëpp dañ doon def commentaire ñii di waxtaan waaw ñi naan Bada 2 ak adversaire sa diggante Bombal nag lañ gën a fësal Bombal bi dëkk su ma ñu parcelle xaw ma Grand Yoff Bombal bu Grand Yoff ak Bada 2 amateur yi bëgg nañ ko mais gars yi ñu ne période bi du si bëri Bombal non Bombal moom gars yi bëgg nañ ko yàgg na man a Bombal ñoo waroon bëre suñu deuxième combat ñun ñaar ñoo waroon bëre Bombal xam nga waaye Bombal taxul mu ñeme ma noonu nag suñu waxante dëgg rek waaw Bombal ñemewu ma Bombal man moom dox nañ suñu combat bañ taxaw ba photo ba def lépp mu dem ba si biir delluwaat avance bi quoi fii lamb yi amul lu nooy fii ñu ñëpp ay génération ñu ne Bombal ñu ñoo bërandoo ñoo bokk si ay adversaire ñu bëre xaw ma lamb yi amul bu nooy man Bombal mënuma ko tëb moom mënuma tëb man mënuma tëb keneen mënuma tëbaat keneen ñu ne ay adversaire taay lañ moom bëri na plateau man bëri naa plateau dóor na ko mu daanu man damaa ñëw bëri plateau
lamb jooju gis na ni mu demee ba nii waaw ba nii mënoo taxaw ne plateau moo ma daan waaw non plateau daanu moom man plateau man waaw moom lañ jox victoire waaye man moom newul sama man victoire boole moo ko sama waaw man moom su may wax sama défaite man a plateau non boole non du ma boole damaa kase verdict bi quoi man boobu noonu boole moo si ba tëb fii ba Sandaga du moo si mën a boole combat boobu tamit yow xanaa yow boo ko seetaanee di nga ne non arbitre daa war a li jamono bu fekkoon VAR am na dañuy woote waat dañuy bëriwaat waaw gis nga waaw bombal moom bombal waaw pare naa pour bëre man xale laa waaw loolu dina neex torop ndax loolu moom bu amee day du doon lamb boo xamante ne petit combat la waaw combat bu neex ma xam man moom waaw boobu spécial lay doon boobu moom waaw boobu du ma ko bëre combat bu ay petit combat non essay moom léegi moom petit combat moom aju naaw moom waaw petit combat moom aju naaw waaw laal ko promoteur bi moo mujjee tëgal waaw laaj ko léegi na ko promoteur yi woo na ko bara nu mu demee bara lii ak laa léegi moom léegi moom dina leneen bara lii ak laa korok estal dama ko duy ba mu fees dama ko duy moom mobiliser lu ba mu fees dem defarama ay t-shirt dem toog ginaaraay kenn desul waaw kon nag man dama toll fi nga xamante ne war ma rafetal benn journée jàmbur su ma bëriwul spécial moom du ma bëre yenn petit combat yi ndax sama baay man dama bokk si doomu mbëri toujours ma woo man du ma nëbbu lu may wax dama bokk si doomu mbëri sama papa dafa bëri sama turandoo dafa bëri sama turandoo mooy père Bada Faye waaw sama papa mooy père Adam waaw man doomu mbër pire diir la waaw man produit wu làmb la man moom Papa Sida dox nañ suñu combat ménagère moo nangoowul waaw ménagère moo nangoowul quoi pour ñu bëre Papa Sida dafa nekk si ay Thiès fii ñëpp a nekk si Thiès waaye affaire bi ñun ay xale lañ dañuy bëre waaw dafa non Papa Sida dafa teg la 2 défaites xam nga 3 défaites plateau kii da ko daan nañ ko avant muy bëre plateau mu ñëwaat plateau daanaat ko mu teg la xam nga 2 défaites xam nga 3 défaites waaw avant boobu dox nañ suñu combat mu yàqoo si ñoom waaw bu ñoom buñ ndangoo rek ak keneen ak keneen buñ ndangoo man buñ jaaree fu ñu war a jaar ndax man léegi dama am kilifa bi nga xamante ne incha allah lépp lu war a jaar te jaar foofu ba doo ko ñëw si man waaw ndax sama combat bi ñëw daa am leneen lu ñuy indiwaat lu dul ay barab waaw ak Sëñ Fallou si misig ak gàllaaj ak ndax man boo ma jàppul si gàllaaj 100% pour nga yëngal ma si làmb day jafe non man moom boo ma bàyyi mental nii sama xel lépp normal man ak yow si biir géew moom bu ñu yëngalaat da ngay bàyyi waaw man moom wax dëgg man dañ may tere sa xeex sama combat pa lan moom ma gën a sax handicapé dañ ma tere xeex na ma bul xeex gis nga booy bi damay ñëw jàpp ko pour ñu bëre amaana sama moomu dóor sa ay coups yoo xamante ne ma ko encaissé pour jàpp ko waaw lépp dañ ma tere xeex rek xam nga sinon rek su ma defee leneen ñu sàcc moo tamit dañ naan waxoon nañ la ko quoi yee bombal amateur yi bëgg nañ ko sa digganteeg Papa Siteu amateur yi bëgg nañ ko dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax li ñuy faral di wax rek lu duuf li si nag bi xajandoowul ci biir tin li la promoteur yi seet si ndax war nga mën a laale di ko lancer bépp promoteur boo xam ne am nga date Bada 2 pare na pour bëre xale yi nga xamante ni ñoo ubbale lamb ji Bada 2 dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek waaw Bada 2 pare na pour bëre bombal pare na pour bëre Papa Siteu pare na pour bëre Diène bu déggoo pare na pour bëre Yanda ñun ñëpp ñun ay niveau génération lañ ndax Bada moom instant dafa waaw Yanda bu Géejawaay ñun ñëpp ay niveau génération ndax ñun ñëpp plateau moo ñu boole xam nga ñun ñëpp ay niveau génération waaye nag du ma toll di laaj kenn ndax ñooñu noonu ñëpp maa leen gën a riche palmarès ñu ma bëre sa bëre combat jàng yi bëre wuñu ko man ay combat jàng boobu ba léegi moom laa bëre ma combat ba dañ naan bëre tey mu rey kii non dañ naan ma bëre lii combat jàng la ndax nit koo tollool benn niveau rek combat jàng ngeen bëre waaw kon nag maa ngi woo man na instant nii ñu jàppoon si combat bi laay woo waaw ñu jàppoon suñu meen Fallou mi sama waay bi xam nga man ak moom ñoo ne sama waay sama grand la sama lépp la bu ñu xamante taxul mu diire noonu waaye amaana mooy dox si man loo xamante ne xam nga muy gis sam bopp si moom waaw di wax tamit Altigo waaw mention spéciale Altigo sonn na sama combat bi trop tike yi moo ko mujjee téye jaral na ko sax dafa bokkoon si combat yi war a wàcc wàccul sax dafa yéeg si kaw pour régler tike yi Altigo mu sama kanam la man boo moo nekk xale ba léegi yàlla borom bi laa ko bàyyi rek xam nga moom gis nañ lépp lu muy doxale sama yaay ko sonn si combat bi trop def na si xaalisam sama yaay combat bi da see sonn trop waaye yàlla borom bi nag amaana moom lu mu def dafa doon lu gën ak paa bi sam papa xam nga waaw paa bi sam papa ñoom ñëpp sonn nañ si billaay wallaay taalaay ku ne buuba ñaa bës ñaa tamit jàpp na si combat bi Biraco moom tamit jàpp na jënd na si tike yi joxe
waaw ñun ñëpp sant naa leen gërëm naa ak sama umpaañ ndeyoo nday moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax a baax jàpp nañ sama mag bu jigéen ami coor sama rak yi nabu ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi waaye combat bi daal gaan ñëpp jàpp nañ si defete ñëw daanu nañ xam nga dañuy xoolaat nekk suñu kanam ñun ay xale lañ rek man dama teel a bëre man na grand yi nekk fii di bëri nii ñoom moo fuuf te maa la njëkk a bëre man nattu la nii suñ borom tegleel moo ko ma teel a xam ma bëgg bëre rek bëre waaw wóor na yàlla heure bi waroon na ma fekk sama toog di xaar ne du bëre gu ma sama premier combat waaw billaay wallaay tukkal tamit ñoo ngay encouragé quoi raku Saliou la dafa bëre barki démb mercredi dafa ñaax te ko wax làmb noonu la waaw Madi tamit même chose waaw Madi tamit dafa ñaax xam nga même chose xam nga àdduna bi moom ñii dañuy kontaan ñii di ree làmb noonu la dañuy yuuxu ñii tey ñu jooy waaw loolu kese la quoi waaye yàlla borom après nag boo si jógee nag na nga xamaat sa boobu xoolaat lan moo la yàqal ak lan moo tax ngay doxal nga topp si loolu entraînement yi xam nga ñun moom kenn du ñu wax wàllu entraînement ñun moom entraînement fu ñu fekk foofu nañuy bàyyi waaye après da ngay xoolaat sa lépp rek xam ne borom bi moo la ko tegal xam nga waaw maa ngi nuyu ñëpp di diaspora ñëpp waaw man maa ngi Texas man si ñoom daab Texas waaw man maa ngi Texas waaw nuyu tam suñu waa dëkk waa Fissel Mbarane waa Gat waa Bambey séeréer waa Njaajaan maa ñoom ñëpp waaw jàpp nañ si sama mbokk bool yëpp jàpp nañ si sama mbokk séeréer yi ñoom ñëpp jàpp nañ si waaw di wax nag àdduna noonu la affaire yi moom des na quoi des na man moom amul dara lu ma métti ñun ay xale lañ amul dara lu ñu métti dañuy xëyaat rek takkaat daal yi nekkaat si lu nekk suñu kanam moo ëpp foofu lu nekk waaw lu ñu jëlee yéen waaw borom bu doomu ginnaaw raay bi waaw yow kontaan nañ si yow tamit di la ñaanal li nga nekk yàlla na dem ba doon ay télé xam nga ngay toog ñuy waaw jàmmaaroo xam nga ngay toog gars yi ñuy dawal ñun suñu oto ñëw di la fekk gars yi di def émission yi di ñu waat waaw incha allah yàlla lay def loolu gaan affaire yi osé rek affaire yi waaw da ngay wax loo bëgg waaw mooy dëgg waaye borom bikitu mbagg boo gisa bu be magasin nekk si xool bi affaire yi booy wax da ngay wax loo xamante ne amu ko pour nga am ko waaw dañuy dawal suñu oto ñëw fekk la sa télé ñëw toog ñu waxtaan taalaat oto bi ñibbi waaw dëgg loola am incha allahu rabbi waaw dëgg waaw dëgg loolay dëgg non incha allah wallaahi ba moom fay production ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw jàppale la ba ci seen production ñoom Pape Abdou Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw dugal la ci combat ya dëgg incha allah ba ci ñoom waa Baye Ndiaye incha allah combat mag yi waaw yooyu moom bëgg nañ si trop combat mag yooyu moom bëgg nañ si trop ndax combat mag yi pensaay moo lay xaw a dimbali tuuti waaw te paa bi moom gaan paa bi dafa jëm mag moom te xam nga instant ni ñoo ko war a dimbali te sonn na si làmb trop te il faut paa bi ñu dimbali ko waaw pare nañ ñun ay xale lañ ñun dañuy bëre fépp pare nañ foofu doon see war a bëre ndax paa bi foofu noonu waaw foofu da ngay soxla trop waaw paa bi moom kenn la quoi sam papa waaw incha allah rek paa bi dafa war a toog quoi dafa war a toog man ma àggali waaw ndeysaan dafa sonn ba amee combat du tal dara barke Serigne Touba mbaax billaahi wallaahi waaw maa ngi koy nuyu bu baax sam papa loolu nga am fii waaye aja jërëjëf mbokki Jàmbaarloo TV gis ngeen ko Bada 2 la tey bu suba ak keneen la ñu ngi woon biir ginnaaw raay nee naa la fu mbër mën a nekk ci réew mi rek dinañ ko ñëw seet si rawatina espoir yi mel ni Bada 2 ngir làmb gën leen a mën a bàyyi xel ndax dañuy bëree di mobiliser saa bu ñuy génn seen koñ nga yaakaar ni mbër mu mag mooy génn di bëri si na ko gars yi seet si ñëw jox ko combat jërë ngeen